asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme niñ ko baaxoo def rek chaque instant ñu ànd ak yéen ci information yi wala boog ay leeral tey nag xam ngeen ne tey la 27 décembre 2025 tey nag ñu ngi ñëw di wax ci flux yi nga xam ne moo amoon 2025 bi ñu defoon précompilation yi novembre 2024 def click day bi février 2025 yooyu nag xam ngeen ne ëpp na at ndax daanaka ban defee précompilation bi léegi novembre la amoon at ñëw ci décembre ñuy wax rek ne comme ni koy calculer toujours flux yi ni ñu koy calculer bu amee année bu mu am rek bu demee ca décembre ba 31 décembre flux yooyu day daal di féete benn côté. kon flux yi 2025 yi ci déposé woon waxuñu ne benn duutu génnati waaye xam naa ne duutu bareeti yuy génn ñi nga xam ne ñoo déposé woon waaye nag bu ñu fàtte ne 2025 yi flux yi dafa am ñaari étape ñi nga xam ne ñoo defoon précompilation novembre ak ñi nga xam ne ñoo defoon précompilation juillet ñi nga xam ne ñoo defoon précompilation juillet def click day 1er octobre ñooñu ba léegi seen kayit mi ngi génn normalement gis nañ ba léegi mi ngi génn waaye ñi nga xam ne ñoo defoon novembre def click day février ñooñu mel na ni seen kayit maanaam nuloo soyu dafa mel ne léegi dafay arrêté bu ñu yéegee 31 décembre ndax noonu lañ koy calculer ndax boo xoolee flux yëpp buy ñëw rek du commencé ci année bi nga xam ne maanaam année flux yi comme flux yi 2025 yi boo xoolee ñi ngi commencé précompilation yi novembre 2024 kon nag novembre 2024 léegi bi ñu duggee ci 2025 bi fekk 2025 bi leen daa def click day rek mu daal di départ boo xoolee flux yi 2026 yi ñoo ngi commencé précompilation yi le 23 octobre 2025 day dem ba 2026 waaye nag ñu jàpp ne kon képp koo xam ne déposé nga ci flux yi 2025 yi ba léegi génnagul bay boobu boo gisee beneen bunt boo xam ne yaakaar nga ci mën nga caa dem te xam ne yooyu moom wax dëgg yàlla jëratul bari yaakaar bi waxuñu ne duutu génnati ndax sens moom ku nekk day am sens ku nekk it day am maanaam fu wërsëgam ne dana ci jot waaye moom amatuñ ci yaakaar ne dana bareeti luy génn waaye ñi nga xam ne ñoo defoon précompilation juillet août nag juillet nag ak click day octobre ñooñu moom seen yooyu muy génn ba léegi nii waaye nag kon ñuy wax rek ne képp koo xam ne kon dafa mel ne jëlalu nga ci xaalisu jàmbur doon ko déposé di xaar mel ne ni fi mu toll nii day jot nga woo ko nag waxtaan ak moom bu fekkee ne du ko delloo xaalisam baax na bu fekkee ni ne te ngeen di xoolaat beneen bunt bu ngeen di jaar ngeen xoolaat ci ndax xam ngeen ne mois bi avant flux yi tëj defoon naa benn vidéo ne képp koo xam ne déposé nga te génnul boo mënee déposé ci flux yi 2026 yi mooy gën waaye nag fi ñu toll comme flux yi 2026 yi moom tëj na nga xam ne kenn mënatu cee def déposement kon nag ñun xool ñi nga xam ne ñoo jëloon xaalis yi jàmbur yi ci flux yi wala ñi nga xam ne ñoo jëloon document yi jàmbur yi dig leen ay nuloos kon nañ waxtaan ak ñoom tey te xam ne fi ñu toll nii moom luy jot na le 31 décembre ñëw na incha allah noonu lañ ko calculé te it lu ci bari at yi fi jaar yëpp dafa mel ne noonu la demee ndax 2023 2024 yëpp noonu la demee waaye nag sens nag moom fu nekk lay jógee waaye 99% daal moom dañuy wax ne flux yooyu day daal di jeexal ba 31 décembre jotee waaye nag ku nekk nag ak sa sens ku nekk it boo bëggee toog xaar it mën nga toog xaar waaye am na ñoo xam ne it maanaam toog xaar bi lay bëgg yàgg ndax am na ñoo xam ne flux yi 2023 ya dañ joxoon seen xaalis ba léegi 2023 jàll ñu leen dugal na leen 2024 jàll ñu ne dugal na leen 2025 jàll ñu ne dugal na leen 2026 kooku bu bëggee jàppoo yow noonu dem ba 2028 day daal di métti tax boobaa kon day ëpp 5 ans ci ay maanaam ku yor sa xaalis kon nag dañ ci waxtaan ak bu baax a baax tey li may wax toujours ne nit ki boo jëlee document wala nga jël xaalisam la koy yeggale mooy communication dangay déggante nga wax ko fi nga toll moom it muy xam fi nga toll mais boo xoolee flux yi loolu mooy problème bi parce que flux yi
99% boo xoolee amuñu information ci ñin jox seeni document wala sax ñin jox seen xaalis. ndax nit ki bu jël sa xaalis yombal la ko ne ko la 3 mois la koy defal wala 6 mois mu dem ba am at te bu heure boo ko wooyee mi ngi en cours rek lay wax loolu day téye xel. ndax en cours moom boo gisul ne mi ngi en cours ngay dégg ñu ne te chaque instant te Fouloussi 2023 boo xool Fouloussi 2023 ñi defoon précompilation ba léegi boo ndax soo xool daa nekk en cours. kon nag loolu moom mel na ne du motif boo xam ne jar na toogaat di xaar ay ati at. ndax mi ngi en cours moom képp ku déposé moom boo jotul rek boo xoolee ba léegi mi ngi en cours 2023 ba léegi ñi déposé te jotuñu amuñu ba léegi mi ngi en cours. kon nag nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. vidéo bi tey loolu moo ko waral xam naa lii mooy première vidéo bi. deuxième vidéo bi nag moom xam naa incha allah yéen ña ngi koy préparé fii leen koy def ci canal YouTube bi. ndax mel na ni léegi TikTok bi léegi mayetul temps boo xam ne si danañ ci mën a def vidéo yu ñu bëgg te it vidéo buñ fa def rek dañuy gis ne maanaam buñ ko xoolee yu bari rek dañ koy daal di supprimer TikTok. ndax dañ koy daal di dañuy def signal yi dañ koy signaler ñu supprimer ko. kon nag mais fii moom am na garantie am na sécurité boo xam ne kenn mënut a supprimer vidéo bu jàmbur. kon nag ñoo leen di jox rendez-vous incha allah. mel na nag léegi Fouloussi 2026 yëpp nag waxtaan bi fii lañ koy defee ci canal YouTube bi. kon képp koo xam ne amagul woon canal YouTube bi ñu abonné tey partagé incha allah. ñoo ngi leen jox daje incha allah. yu ci bari nag moom duñ ko mën a leeral ci TikTok bi duñ ko mën a leeral ci YouTube bi ndax xam nañ ay secret la doon mais yooyu moom ci YouTube maanaam ci groupe WhatsApp bi lay doon. kon it ñoo ngi leen di soññi ñu bëgg ñëw ci groupe WhatsApp bi ñoo ngi leen di xaar jërë ngeen jëf.